Jammji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jammji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jammji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci Jammji info daal nopp dalutina ci jàmm la. nopp dalatina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci Jammji info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm. tabarkàlla oustaz mu mel ni ñoo ngi tam ci weeru koor gi ba léegi ñuy waajal li nga xamante ni 25 février bi nga xam 2024 waroon nañu def élection yi mujj te am waaye itam président ginnaaw ba mu wootee dialogue def na ko 24 mars bi nga xam ne ñu jëm ci tabarkàlla yaakaar naa ne ñu fas yéene rek tabaat beneen président ki réewum Sénégal oustaz mu mel ni amnistie ñëw na fi mu jéggal mboolem ñi nga xam ne yàgg nga sax di wax ci wàllum yërmande ci côté wàllu woowee oustaz ñu ci bëri jéggal nañ leen bàyyi nañ leen Ousmane Sonko Diomaye Faye ak ñooñu ci biir moment bi oustaz li ma bëgg a wax rek ci wàllum élection yi nguur ak Sénégal fi mu toll xel yu bëri dafa mel ni dañu xaw a jaxasu boobu ba léegi ñu ngi xaar élection yi ak dëkk bi ni mu mel moment bi coow yu bëri woon na lool oustaz. coow yu bëri woon na waaye yàlla mooy tànn nguur ku ko neex mu jox ko tuutil mulka man tasha yàlla jox nguur ku ko neex coow lu mu bëri yëpp ci yàlla lay mujj nit ñi luñ bëri wax yëpp ci yàlla lay mujj yàlla su ko neexee lépp dal su ko neexee dalu dal kon nag yàlla dalal lépp bu yàlla dalalee mbir mi daal mu dal élection yi nag bale na ma président lu luy wàllam na bale parce que kuy dem war ngaa bàyyi sa gannaaw lu rafet lu rafet gannaaw day dem nag na fi bàyyi lu rafet li mooy baal naa ñëpp àq waaw kon nangul yëpp baal naa leen àq waaw mu jeex su ko defee nag yow sa gannaaw bandang seet na wecc loolu moo gën a rafet moo gën nga dem bàyyi fi ñoo xam ne ñëpp a ngi ci kaso bi ñëpp a ngi ci problème nga dem noonu yow rek yow doo am jàmm kon doo am jàmm ndax ñoo amuñu jàmm ku sa réew amul jàmm doo am jàmm kon nag loolu président def rafet na loolu mu def jaadu na loolu mu def ngëneel la parce que da ko yéex a def waaye nag baax na ay yéex na koo def waaye baax na alhamdulilahi rabbil alamin muy réponse bu am solo tabarkàlla oustaz damay dellu si waat tamit yaakaar naa ni tey suñuy jàkkaarloo téléspectateurs yi namm la ñu ñëw ci ki nga xamante ni Guy Marius Sagna léegi sax dañuy wax ni Mohamed moom ginnaaw si ba mu duggee ci diine l'islam jël tur bu sell bi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tuddee ko oustaz ma bëggoon xam charte ki nga xamante tey moo ngi dugg ci l'islam charte yi nga xam ni ci tuub bi waaye itam dañuy gis ni la plupart tur ndax moom ki nga xamante moom la ñuy tuubal moo koy choisir wala ki koy tuubal moo ne tur wi kat moo gën a maanaam tur yëpp tabaarkàlla ci côté jullit yi waaye nag yonent bi ñu ko tuddee Mohamed ndax moom moo koy tànn wala ki koy tuubal. bu la neexee nga tànn ko bu la neexee ki lay tuubal tànn ko bu la neexee ngay tuub di jigéen ne nañ ma tuddee Xadijatu wala nañ ma tuddee Aïchatu wala nañ ma tuddee Fatimatu bu la neexee wala bu dee góor ngay nañ ma tuddee Muhammad wala Aboubacar wala Omar wala Ousmane wala Ali ku la ci neex rek tur bu la neex ñu tuddee la ko nay tur bu baax rek. turu bon moom kenn du ko tuddee wala tanaabizu bil alqaabi bi sa ismun fusuq baadal iman nit bu xasee gëm yàlla li tax ñuy soppi tur yi mooy boo xasee gëm yàlla kenn dootu la wooyu turu ñaaw moo tax ñu lay soppi sa tur di la wooyu tur bu rafet di wax Ibrahim wala Muntaqa wala Nangam waaw wala Omar yooyu yëpp looloo ko indi voilà. oustaz charte yi nga xam ni balaa ngaa tuub ñu bëri xëy na amaana fii dinañ am lu ñuy jàng te nga nekk jàngalekat bu mag tabarkàlla charte yi lan la booy tuub gannaaw boo ca dogoo nga yéene te yàlla rek a tax ngay tuub waaw nañ la sang nañ la jàngal nañuy sangoo farata nga sangu farata ba pare soo ñëwee ñu wax la baati seede yi ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu boo ko waxee dugg nga ci lislaam waaw boo ko waxee dugg nga ci lislaam soo xasee dugg ci lislaam nag bu sibaat jotee jullil bu tàkkusaan jotee commencé lépp lu war sa wuy jur baa mu war keneen war na la lépp lu war sa wuy jur war na la bu dee jullit bu du jullit lépp lu war ab jullit war na la waaw lépp ngay def nag woor ak julleeg asakaak
aj Màkka ak lépp loo ci man de dema def ko waaw koy. kon daal su may dégg kon Mouhamed Sagna moom koor gi moom dana ko woor. waaw bañ a woor gannaaw tuub na kay day woor waaw day woor de da koy woor ba mu jeex takk waaw da koy woor julli dootu ko rëcc woor du ko rëcc aj Màkka bu ko manee du ko rëcc asaka bu ko manee du ko rëcc lépp lu mën a def ci li yàlla digle na ko def waaw bu fekkee ne dëgg la nag bu dee dëgg la na ko def bu dul dëgg nag am nga ko. Jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info Jàmm ji info daal nopp dalutina ci jàmm la. nopp dalatina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci Jàmm ji info nga koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba